gis nga boo ñëwoon ba fii nii nga xamante ni fii lañ suul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy raay di ci wut xéewal wala nga koy raay ndax dàq lor yaa ngi bokkaale borom bi subhanahu wa taala kon fépp foo dem ñu suul fa nit moo xam sëriñ la moo xam dañ ko tuddee wali moo xam niñ ko mën a tuddee soo fa nekkee di ko raay mu ngoog jàpp ni da nga fay am lor wala daf lay dàqal da nga fay am njëriñ wala daf lay dàqal lor xamal ni yaa ngi bokkaale yàlla yaa ngi def bàkkaar bu gën a rëy ci kaw suuf waaw boo demee ci almeer waaw looy def wala fu ñu suul nit ku baax ak ku mën a doon soo fa ñëwee ñaanal ko neel allahumma ighfir lahu warhamhu waaw bu dee góor bu dee jigéen nga ne allahumma ighfir laha warhamha waaye bul raay bul fa laal dara bul nekk ci almeer yi di am loo fay jël ba jàpp ni loolu da lay dimbali wala da lay daaxal lor yaa ngi bokkaale yàlla sa jëf yëpp da nga koy màbbal rawatina nag bu dee da nga cee génn àdduna perte nga ba faw yàlla nañ ci yàlla musal kon nañ ci bàyyi xel incha allah